أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسند لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسند معصما عند رب لا شريك له وإدعى للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وقارب أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci Benno 28 bala ñoo door ñu wéy di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey aimé tey partagé tasaare xam-xam tuyaaba ju ci kiy wax am ka ko yaatal da cee am tuyaaba ju toll noonu kon wéy leen di ko tasaaree koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye sëñ Aliou ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la phénomène bu doy waar ñu baree bari weeru koor bëccëg gi bëccëgu lido ak carte ak yoote xataa ba ci damye la ko ñu baree bari jàppee lan mooy gis-gisu lislaam ci woor ba pare yendoo lido. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Mortala jërëjëf ñi nga xam ne noonu yi topp ci sunu dal bi di Benno 28 sëñ Mortala nga tudd nag loo xam ne xewit la lu xew la mu da ñoo xam ne bu ñu wooree ngir bëgg koor gi gàtt ci ñoom te duñu ko yëg ci ñoom nañ ko waxee nañuy def moo di ko paase ci ay lido wala ci ay damye wala ci ay carte wala ci yu ko nuru loolu nag lu xaw a daw yaram la li waral loolu mooy koor day géej goo xam ne dañ fiy njëkkante di fi napp si lu baax koor day géej goo xam ne suñu borom dafa bëgg ñu sangu ci ba set ci sunu bàkkaar ya moo tax sax am ñu ne ramadan loolu lay firi day jël sa bàkkaar ya lakk ko ba mu nekkub dóom koo xam ne dafa dugg ci barab boo xam ne dañ faa war a defaroo moom defaroo wu fa wëlbati ko di fa yàqoo moo tax ma ne loolu lu daw yaram la ndax xam nañ ne carte ak lépp loo xam ne jege na ko budul koor araam gi amul werante ak li mën a yàq ci doomu aadama ndax suñ borom lépp lu mu santaane ñu ba ko loole mbiri nga ca waaye boo nekkee nag ba weeru koor ñëw nga doo ko def lu xaraam ci biir weeru koor ga boo nekkee ci barab boo xam ne dañ la promotion la nga war a gaaw njëkkante jiiroo bala moo jeex ndax ay yaaman maadudaat la ay fan la yu gàtt yoo xam ne bariwut boo nekkee ba ci jamono jooju nag yow nga fañ waroon defee lu baax nga wëlbati ko dafa def ab safaan di carte ak di paase sa waxtu ci loo xam ne amalu la njariñ Sëñ Tuubaa ca Masalikul Jinaan nee na saa yoo xamee ne nit ki génn nooyi xam nga nit ki ak dundam mooy nooyi day génn nooyi dugg mun a gépp nooyi goo xam ne génn na wala nooyi goo xam ne dugg na te fekk nooyi googee difoo ci lu tax nga am ngërëmal yàlla nee na loolu ak rëccu lay doon ëllëg yowmal xiyaam mu ne bu fekkee nooyi ga nag da nga caa def ak mooy yàlla kon waxaale wuñ ko waaye bu fekkee mooy yàlla ga nag da nga ko def ci biir weeru koor kon mu gën a doyati waar kon nag li ñu laabiré sunu bopp di ko laabiré ñëpp mooy koor gi bu ñëwee nanu góor a wucce lu baax dolli ko xam-xam la ñu xamutoon sunu farata ñu jéem koo mottali waaye nag ngalla nag buñ ci jéem a wut wenn waxtu woo xam ne dañ koy perte di ko jëmale ci loo xam ne yàlla du ko gërëm wallahu aalam. jërëjëf Oustaz Alioune Badara Ndiaye
kon mbokk yi ma ngi noonu woor nekk ci ay caaxaan du lu ñu taamu te du lu gën te ab julit bu bàyyee lekk bàyyi naan lépp luy ay caaxaan nag war na ko mën a teg ci suuf koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci seen chaîne bi Benno 28 wéy leen di abonné tey partagé tey yaatal bu baax a baax ndax tasaare xam-xam tuyaaba ju rëy rëy ma ngi ci jërë ngeen jëf yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لا زلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإذا للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وقارب أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.